Man bi lay taluma yoyu degana amna ñu may classe bi lay amuma ñooñu ngay auto hardcore man gisuma lolu ñu ne rap bi amna benen king no foguma lolu hey pour ka ñu rap rek ha nga man gayna lasi ngay wédi rosé dam jamé ka wédi king sa lasi da nga bëggon siw yow leg nga dogé axé sa rap di ma saf ni poupou bay suma ba saf ni pasti le feu doof sin dapli le feu mus di hexi chin bi da ne ka pa ko gor di gën paré bu ga dess ci tim bi ma fi da rap man jox lañ ma king bi ma bolé rap ak gor di gën ni ray ñepp def ci sing bi hey mané kamuma yoyu na kamuma yoyu hey mané taluma yoyu hey na taluma yoyu mané kamuma yoyu na kamuma yoyu taluma yoyu man nga man taluma yoyu I'm hype du nonu suma son fuck nga job ko te fuck rek haj bi bow la bu ki ñay nga jappa bot ko halis bu maget moma gënal kel bu peste te am suma saku jamma moma gënal pose bu feste hard covid dohatut man bayma suit game bi facebook sax dam ko heb man kon bayma tweet fame bi te du xam nga rosé man le rest duma ko jéxal suma taxaw fancy johnny promoter duma la neexal pour ndoy feñat fuk rosé wañi tanka may yengal game bi wex la du xam man la boñi ngenka te di yow la gaynde man mi la ninki nanka man mi ma foji game bi kon bayma tanki tanka man kamuma yoyu na kamuma yoyu hey man taluma yoyu hey na taluma yoyu man kamuma yoyu na kamuma yoyu taluma yoyu man nga man taluma yoyu gordi gelle rapori gordi gelle gordi gelle rapori gordi gelle Yeah, yeah. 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 Yeah.